mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen dalal jàmm di leen wax ni ñu ngi nga xamante ne moom mooy Paris ñu ñëw seet si champion yu mag yoo xamante ne kenn dootu leen nattable kenn ki di la légende vivante muy Rock Mbalax moom laa seet si ak ki nga xamante ne moom mooy Ndof ñu fas yéene waxtaanee ci combat bi nga xamante ne moom la ñëpp di xaar pratiquement muy combat le 1er janvier war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam. waaw ñu ngi sant yàlla di julli si yonent bi di gërëm waajur yi di gërëm ñëpp képp koo xamante ne mi ngi bëggoo làmb di safoo làmb. waaw di leen xamal ne làmb ji il est là pour tout le monde. ku si nekk rek war nga si mën a wax sa xalaat. donc tey nag da nga ñëw pour ñu wax suñu xalaat. macha allah incha allah di nga ci doy nañ la wax suñu xalaat ba mu doy. incha allah. alors Ndof yaa ngi toog ak sa grand Rock Mbalax ma baale nga nuyu mbokk yi seetaan. waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yónnent bi di sant sunuy waajur bu baax a baax di leen ñaanal yàlla yërëm leen xëre leen àjjana ak bépp mboolem jullit ñu nu jiitu ci àllaaxira di santaat yàlla bu baax a baax bi ñu fekkee fii ci Paris may def ak sama benn grand Rock Mbalax émission ci làmb dama ci kontaan bu baax a baax ci fekk bi ñu fekk fii ci France ñuy waxtaan ci làmb maa ngi koy rafetlu daal dama cee bégg daal ndax maa moom depuis Sénégal la grand nekk depuis Sénégal la kon nag nu sottante xalaat boobu tey ci làmb daal. Balla Gaye war a def jàkkaarloo moom ak Boy Niang yàgg koo laajte Gaston Mbengue taxawal combat bi pour le 1er janvier alors Rock nan nga gisee combat boobu. waaw combat mag la ak xale. donc muy combat bu am importance si ñoom ñaar ñëpp. donc am na importance si Balla comme quoi que ne combat yi bu ci amee tolof tolof mën na ko gàllankoor ci lu bëree bëri. Boy Niang aussi donc. combat yi bu ci amee tolof tolof mën na ko gàllankoor kon boo ku ci nekk rek da ngay xëccu ndam mais dafa am ay réalités yoo xamante ne dafa am ci làmb ji il faut nit ñi reconnaître loolu. waaw parce que comme li ma débuté ci sama wax combat xale ak mag la donc impérativement tey man sama opinion sama xalaat tey bu may jox faveur dama koy jox Boy Niang damay jox Boy Niang aussi que làmb ji lu fa am rek moom moo ko war a def. waaw parce que jamono jii ñu toll. moom moo ci toll pour war a def li nga xamante ne moom la ay magam defoon. donc le combat c'est son combat. yaa may dégg. kii di Balla aussi donc combat la boo xamante ne donc comme li ñuy wax naan l'expérience fait la différence. Oui. donc moom mënul indi leneen lu dul ñëw bëri ak expérience. parce que bu fekkee physique donc dina xaw a doy waar. bu dee doole dina xaw a doy waar bu dee bëri aussi parce que tamit réflexe bëre donc mën nga nekk xale mën bëre mais boo c'est très rare mbër nekk xale mën bëre daal di jël âge wala am yenn poids yi sa mën bëre réflexe boobu nekk ci yow ba léegi c'est très rare sur 100 mbër donc ñaari mbër a koy dese wala sax benn wala ñett comprendre nga moo tax c'est un combat à gérer te et puis Balla mi ngi bëre mbër moo xamante ne donc booy bu mën observation la day observer bu gars yi il faut ñu xam ne c'est un observateur mbër la boo xamante ne mën na damier mën na dem gauche mën na dem droite am na arrêt de gauche am na crochet droite yaa may dégg donc combat bi c'est un combat à gérer ci côté Balla Gaye parce que impérativement booy bi lu fa am moo ko war a def te incha allah defe naa yaakaar naa ne dina ko def pour mu doon un combat boo xamante ne donc amateurs yi dinañ ko apprécier. balaa maa ñëw ci Ndof yaa ngi wax pourcentage bi Boy Niang nga koy jox à combien pour cent. waaw dama ko koy jox à 70%. 70%. ouais. waaw. waaw parce que man toll naa ci. mbër day toll foofu. yaa may dégg grand contre petit dafa mës a am ci làmb il faut nit ñi nangu ko. nit ki doo faral sa mbër ba bëgg a wax ne donc fa mu toll woon fa la toll ba léegi wala la mu mënoon moom la mën ba léegi loolu yàlla mayewu ko comprendre nga donc il faut tam nit ñi nangu dogal la nga doon fa nga doon jaarax say mag say rakk impérativement dañ fay jaar ak yow
yaa may dégg muy man ak ku mënti doon dindoo fax ku mënti doon loolu c'est la loi des sports yàlla noonu la bindee àdduna mais des fois boo gisee ci interview yi dañ naan lii mënul nekk ak wala lee mënul nekk wala lee mënul nekk yaa may dégg mais pour li normal li nga xamante ne mooy la loi des sports mooy que actuellement le combat c'est un combat de Boy Niang c'est un combat de Boy Niang parce que moo ci toll tey bu doon tey ki nga may laaj ñi muy Balla Gaye ak Tyson moo ci bu ma doon wax ni dama naan moo ci toll moom combat bi lu fa am moo ko war a def jamono yu ñu toll nag combat bu lu fa am rek moom moo ko war a def. Ndof maa ngi lay Balla kii dama jum Boy Niang. Boy Niang moo ko war a def waaw. merci le grand champion Ndof alors combat bi nan nga ko gisee yow. waaw combat bu neex la combat boo xamante ne nii man pour man sama xalaat laay waxe de ñoom ñaari mbër yi du fekkee triché wuñu ci biir bëre kenn ku ne li nga mënee Balla Gaye li mu mënee mu def ko Boy Niang li mu mënee mu def ko combat bu gaaw lay nekk mais leen laay ragal ci combat bi comme ça comme mbër yi waxi signature yi ñuy wax léegi dañu ñëw ba ci biir làmb ji comme tey kii ne du ma ñëwee combat bi mën naa ko jeexal ci 1 minute du ma ñëwee beneen mbër bi ñëw ne combat bi mën naa ko jeexal ci 3 minutes mais nag ñu ñëw ba ci biir làmb ji kenn ku ne taxaw di déglu sa morom loolu du amee rek combat bi mën na soof mais ñoom ñaar du fekkee kenn ku ne li ngay entraîné mu ngi ci yow léegi li nekk ci yow tey nga arbitre soufflé nga joxe ko combat bu neex a neex lay nekk te combat boo xam ne ci pour man saison bi mooy dàq ci combat yi fi am yëpp. ndax lan ndax xam nga lan moo tax. oui Balla Gaye attaquant la. oui attaquant la te Balla Gaye xam naa ne pour man du taxaw ak li mu def ci lam du taxaw pour man di xaar Boy Niang pour man. lu tax du ko xaar. non xam nga li tax man pour man du ko xaar xam nga tey dëgg la Matar c'est le grand champion. kenn ku nekk da ngay wax sa xalaat. oui sa xalaat ngay wax sa xalaat ngay waxee. mais Balla Gaye man pour man Balla Gaye dama ko géewoon ma pat Assane Diouf bi ñu bëri Tapha Tine suma kanam la mais xam naa ne am na weccetu bëre yu bëri pire mu ngi ci moom mais Balla Gaye mu nga gisoon 2005 2006 2007 ba 2012 daal. Balla Gaye boobu du fekkee moo ñëwaat contre Boy Niang di nga gis combat boo xamante ne combat bu doy waar day nekk. mais réellement est-ce que mën na nekk parce que Rof Mbalax mu ngi koy wax léegi am na loo xamante ne yàlla mayewu ko plus ngay jël âge plus say mën-mën di wàññeeku. waaw est-ce que Balla Gaye sera prêt physiquement le jour J. waaw loolu dëgg la ndax àdduna moom moo demee noonu yàlla mënta may lépp ndax àdduna moom ñun ñëpp a ci am loo gën di nekk mag rek la nga mënoon dootoo ko mën mais Balla Gaye ak Boy Niang pour man magante amu fa nit ak tofoom la pour man ne ko nit ak tofoom la mais li ci ëpp solo man pour man sa waay du dëggalee boppam Balla Gaye du dëggalee boppam Boy Niang dëggal boppam combat du ko daax. ok waaw ndax it Boy Niang man damay wax ci Boy Niang. Boy Niang dafa nekk mbër boo xamante ne nii mbër bu doy waar la ñu bëri nag dañ naan dafa ragal ak dafa yii mais Boy Niang mbër bu liir làmb la. stratège la. mbër boo xam ne day liir làmb mbër boo xamante ne nii day ñëw ci làmb nga jàpp ne day dawut ndax lépp pièce lay def Boy Niang saa boo ko dàqee du defee un pas ci ginnaaw saa bu taxawee rek def na musiba waaw te ñaare saa bu duggee ci sa gar rek doo dof loo bala ngaa xalaat rek moom mooy daan na la waaw. combat bi gars yaa ngi naan Balla Gaye Boy Niang moo war a diriger Balla Gaye c'est-à-dire bu arbitre sifflé Balla Gaye dafa war a Boy Niang dafa war a dagg jàng yi comme ni ñu koy waxee song ko xeex ak moom jëm koo toucher. mais ci yoon est-ce que war na koo attaquer. mais ci yoon pour man comme Boy Niang li mu waxee. man pour man loolu la war a def comme ni mu waxee ne arbitre sifflé damay dox ci kawam Balla Gaye duma ko daan ko pour man loolu la war a def ndax li tax moom la war a def moom dañ ne moo gën a féete xale te it Balla Gaye bi mu ci tolloo dafa fekk ay grand frère am duma leen daan leen dàq leen duma leen daan leen ci min la leen duma daan leen. kon nag Boy Niang li mu wax du fekkee nekk na ci moom du arbitre sifflé dafa war a ñëw ne Balla Gaye maa la mën affaire bi damay jël ndam li teg ko fii sama loxo du fekkee ci li mu wax moom lay def Boy Niang
ndax it dama fi gis ay combat yoo xamante ne ñaare day li muy wax ak yëpp du ko def mais combat bii dafa nekk combat pièce yi moom contre Balla Gaye dafa nekk combat pièce ndax pièce bi Balla Gaye fi mu dool nii Boy Niang pour moom Balla Gaye dara nekku fi te Balla Gaye pour man ku dut Boy Niang sax pour man Balla Gaye mën na la daan ndax it du dara wax dëgg si yàlla nit da nga koy nangul lu ko yàlla may ndax Balla Gaye wax dëgg yàlla def na fi loo xamante ne ni pour mbër def ko yombut. waaw da ngay wax dëgg rek mais it Boy Niang fi mu toll nii li Balla Gaye doon def moom moo ci toll moom moo ko war a def. moom moo ko war a def ñëw ne Balla Gaye dama lay daan ci minute dama lay daan ci seconde. Balla Gaye moom lan la war a def ak selon yow. Balla Gaye man pour man du doon man damay taxaw xaar ko jox ko làmb ji ndax comme moom dane mooy xale dama koy ñëw jébal ko làmb ji ne ko nag affaire bi yow la di ko déglu léegi du nu bëree 1 minute deful dara mu bëree 2 minutes deful dara du boobaa àdduna Balla Gaye après chez le grand champion après muy rëy pexe ndax li naan mag lu mu magat donc day yor ay ngele joom du boobaa du deful dara moom mu def dara ne ko mu def dara mais du doon man la fi mu doon nii maa iri Balla Gaye dama koy naan ko comme moom dane xale la dama lay xaar. ok alors Rock yaa ngi wax sànq ni ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang moo am selon yow 70% ci làmb ji ndax arbitre bu sifflé da ngay wax Boy Niang mu def li mu daawul def parce que Boy Niang bi mu commencé jël yenn combat yu am solo yi ci carrière am dañuy gis ni dafay damyee day arrière xam nga dóor la ko dara comme ni nga koy expliqué sànq yóbbu la côté saaku yi xam nga jum loolu ci sa force la lay daanee est-ce que combat bi noonu la war a bëreeg Balla Gaye ou bien dafa war a song ji Balla Gaye xeex ak moom jëlee ko fi. non c'est que gis nga combat bu nekk ak ni nga koy aborder. oui yaa may dégg. c'est pas que combat yi nga passé da nga ko bëree damyee wala da nga reculer wala da nga avancer que sa prochain combat da nga war a bëree noonu impérativement. oui. tey bés bu nekk ak li mu laaj Boy Niang mu bëgg ko mu bañ ko te xam naa ne aussi tamit loolu moo nekk ci xelam. parce que man damay juger ci sport man sport laay waxal toujours parce que toujours dañ naan le plus jeune donc moom la ñuy prendre comme un favori. arbitre ngi waaj a siffler def nañu seen gàllaaji seen débat bi mu war a jàkkaarloog Balla Gaye am échec ci Lac de Guiers échec ci Tapha Tine war a jàkkaarloog ki nga xamante ne moom mooy le roi des arènes te ñaar ñooñu nekkuñu roi des arènes muy Balla Gaye lan mooy say conseil tey ci Boy Niang lan nga koy wax. non du ma tuddee combat yooyu nga lim noonu ci Tapha Tine wala kii nu mu tuddati. Lac de Guiers mais du ma ko tuddee échec. parce que il a abordé ces combats. tey xam nga man la laa gëm. man tey su ma daanee mbër te tooguma ci kawam. pour man daanuma ko. ok yaa may dégg donc mbër boo ko mënee bu fekkee yow da nga nar a daw sax dinaa fexe ba napp la ba doo daw. ok yaa may dégg am na genre topp mbër yoo xamante ne da ngay bëgg mbër bi reculer mais bu la leeree ne bëgg nga mbër bi taxaw bëre ak yow am na noo koy organiser ba nga xamante ne du mën a daw lan la ñuy wax ci stratégie nga nax mbër mi xam nga wala nga ñemeloo ko sa bopp. xam naa ne da ngay daw mais bàyyi ma ñemeloo la sa bopp. mais combat yi nga tuddee daw booy bi dawul. non mais dawul parce que il a abordé ses combats xool ni mu bëree Lac de Guiers numéro 2. donc il a tout donné booy seet sax làmb ji yëpp moo ko bëree. ok yaa may dégg làmb ji yëpp moo ko bëree donc contre Tapha Tine aussi koo xamante ne dane dafa premier coup am si la baaraamam damm mu nëbb baaraamam ba comment dire ba làmb ji jeex. comprendre nga xam ne kon booy bi nañu waxante dëgg. pour yow am na mérite quoi. mais si il a du mérite. parce que bu amuloon mérite du bëreex Balla Gaye. donc Boy Niang dafa war a dox ci kaw Balla Gaye. non c'est impératif loolu mooy làmb ji du ay lu ñuy naxanteeg yooyu donc mooy nit ki attaqué cogné c'est ça. elle doit toucher Balla Gaye grand contre petit la bu fekkoon ne ay ñaari naataangoo lañu. bu boobaa di nga def ay analyse si ñoom ñaar. mais kon war koo xaar nga ne 5-5 la donc kii il faut mu éviter lii il faut mu def lii. kii tamit il faut mu éviter lii il faut mu def lii comprendre nga. mais bu fekkee ne grand contre petit même au niveau international ci wàllu même ba ci MMA bi. ba ci boxe. yaa may dégg Mike Tyson bi nga xamante ne c'est un légende de boxe tey bi mu jeexalee booy ñëw ci kawam dañ ko duma. yaa may dégg. loolu mooy loi wu sport kenn il faut mënoo nit du fi nekk éternel ani Tyson ani Yékini. yaa may dégg. il faut pas amateurs yi peut-être dañuy wax pour fuural mais amateurs yi tamit bu fekkee dañuy wax ci sport rek
ah il faut ñu xam ne nit toll na ci lii da ko def jàmbaar la def na ko. ah parce que am na ñu si toll duñ ko mën def. yaa may dégg mais passé na am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi fii donc impérativement ñooñu dañuy def la nga defoon c'est impératif. Balla Gaye nan la war a aborder combat bi booy bi arbitre sifflé booy bi dox ci kawam lan la war a def Balla Gaye. mais li mu war a def mooy li ma la wax léegi xam nga mu liggéey ak expérience bi nga xamante ne jot na ko véhiculer ci trajectoire am yaa may dégg mu xam ne donc booy bi li mu wax moom la nar a ñëw def. dégg la mu nar a ñëw def nag dinaa xool nan laa koy contrecarrer. Ndof Balla Gaye combat bi daf ko war a bëreeg xadar daf ko war a bëreeg revanche parce que gis nañ ni Sa Thiès Boy Niang bi mu ko laajtee daf ko joxoñ Sa Thiès mu encaissé Sa Thiès Boy Niang daan Sa Thiès avec la manière moom mu ñëw Boy Niang wax ko mën nañoo wax déranger ko ci làmb ji wala jour ji Balla Gaye bi ñu ko merloo est-ce que war na bëreeg xadar est-ce que war na dox ci kaw Boy Niang nan la Balla Gaye war a aborder combat boobu. waaw Balla Gaye man du doon man du ma def ne Boy Niang daan na Sa Thiès du ma ko sax jéem a def sama bopp damay jël na combat bi day mel ni Boy Niang mës a daan sax Sa Thiès sama combat bopp laa koy jël def ko ndax lii Boy Niang non lii Sa Thiès du Balla Gaye yaa ngi dégg damay fàtte ne sax Boy Niang am na fi ndam damay jël combat bi jël ko au sérieux mooy du arbitre soufflé damay taxaw comme moom dane moom mooy xale damay arbitre soufflé dama koy jox combat bi bàyyi ko làmb ji comme moom 1 minute la wax léegi duñ bëree 1 minute deful dara bëri 2 minutes deful dara du boobaa li na mag lu mu la jiitew ci àdduna ëpple ko xel man du boobaa may ri suma xelu bopp mais pour man Balla Gaye du ma koy denc ci làmb ji dama koy naan ko téel sa bopp comme moom mooy xale dama naan ko jox ko làmb ji doit du suule yow nga teey déglu ko lu mu iri après nga exploité ko du fekkee deful dara nag yow nga exploité sa xam-xam pour man. tàggatoo bi lan lay doon. waaw ñoo ngi santaat yàlla bu baax di sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sant àdduna bi di sant waa Sénégal di sant waa France fi nu nekk. di wax nag du fekkee wax nañ loo xamante ne lu neexul nit ñi ñoo ngi ciy jéglu bu baax a baax xam ne ay doomu aadama la nu matunu daal te doom nu jàpp ne nit mooy wax rek te nit bu dul juum amul daal. mais nag di waxaat di rafetlu émission bi bu baax a baax. kontaan nañu ci émission bi di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ñëpp jàmm ci àdduna bi yàlla defal ñëpp jàmm di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm France fi nu nekk it yàlla na fi yàlla def jàmm daal. di kontaan daal bu baax a baax ci émission bi daal bu baax sax di wax Big Up. alors le grand champion. waaw lan ngay tàggatoo. yàlla def na ñu ngi fi toog di waxtaan. oui di def émission di wax li nga xamante ne sunu cosaan la muy làmb. donc ça existe que chez nous. oui donc ñëpp am ci kàddu donc saaga wuñu effectivement waxuñu lu ñaaw xaste wuñu donc ku ne day wax opinion rek day wax xalaatam donc di remercier ñëpp donc di ñaan yàlla aussi combat bi xam nga ñu àgg seeg jàmm bëri ko ci jàmm génn ci jàmm donc loolu laay ñaanal mbër yi ak supporters yeeg sénégalais yëpp daal. d'accord donc mi ngi noonu. jaajëf.